Hey, kona hai? Iha kamu. Hey, alai. Assalamualaikum. Bagas jël nana karan do mo ni. E beñali. Té li won nartu jël nga. Ah ne madu metra jang. Ne min trabi ko ja ko ñokoy findi dale dara pour. Ne min fawlen ko Allah masu mi jala bundi ja. Ya bundil. Saya masu mo ne yem bagas do juma silo ko. Honey, we don't allow this anymore. Not here for wala. Dulani ni miyam keba kema bagaso pakle wala de keje nyanji. Ni mushilul ajibe. Sa mo tolo jam mo refen kelo jam kotake. Feyte bagaso bundi jam. Ele bidi ko lo muy tati ele danta wolto. Ni mu masala silolti mbel kane ni silo kan jam. Ni tila bagaso keje ni tan sam ndo bakala mun dolto. Ya mo soto kodi. So de sa ele bagaso be bundi jam edum bidi ko kon. Ni mu tan bagaso tra jam. Bagaso amari won na be bita. Okay, abaka. Asamay. Bay ma bi mu dile boss yaw lañ jakal, ila boss. Way. Ngay fi. Bu ko tek fi am ne duga ci biir, ha? Ñu nga tek ni nga duga ci biir, ha? Dafa bu ko yow. Waaw nang ko pa nga fi yol la. Ela té mo suñu bi la ko fi nga xam fay ko. Ha? Te fekk de ya ko tooñ. Ok. Baax na. Odu, na fulen fila la ja. Def. Asam boss. Jana. Kamu fi nekk? Yéen kan? Déedéet xam nga boss fi nekk de so mu da sa commune asi seconda. Kamu fa nekk mo nga ne mo do ci boss. Si yéen. Man de wala ma lu seen ba yo kay. Wala nga yaxé. Atlam kay. Boss. Boss ka. Bal ko mo nga ñew my friend where should I? Bal tel ko mo nga ñew. Yaa ñu si ron ba. Déedéet am na ñu la nekk di laaj. Waaw. Loolu laa la wax am na beneen moto bu ñu jaar si. Bu ñu jaar si. Waaw si loolu lañ jaar. Gars yi ñoom ñoo ko jël di dugal roow. Xamé nga la sa ñëw na fi ha man la moto ni gaay jëne fi indi ko ci bi fi wara nek garage ha nga lay mëna comply ha wo jëlen ki mom ñu anda mom Boy Mario. wa jëlen mom ñu anda mom mi da let's go let's go This young man here is been arrested because he refused to comply. The last time they told him that here is not a car garage, but he refused to comply, so he is arrested. He's walking outside, in fact. do ba nga do hado No, man liggéeyu ma fi de. ala fi nga fay kay Workshop o woni. nga liggéey kon le toog fi Ah, lo toog fi do wudi fi fan noonu. fii nii loo fa ut Fan fii nii. waaw
Isuma toge kay la. Toge kay la. OK, kañ dem. Kañ dem. Comme ça am lo fi dara. Anda gañ ay anda ñu. Anam. yaa fi nekk. foog naa li fa suñu gaañ ñoo ne fii last time de. waaw moo ci la ñoo dindi lii yëpp kay. ah. ñoo daane lii yëpp. déedéet war a am foofu. war a am foofu de kaay ma wala lu fi nekk fii. yaa ngi dégg ne brigade yi yëpp def mën a jéem yëpp def mën a jéem yëpp xalaat attachment la boobu si kër gi. voilà imagine wala poli fu nekk nii yaa ngi gis poli fu mu taxawee noonu. xam nga ne léegi du ñëw ñu fekkee fii néeg yi ñu leen dugal poli si digg néeg bi foofu da mënut a nekk. loolu mu ngi tax ne fii. nee na du problème bi de diggante fii nii yëpp. danañ ko dindi. fii yëpp. waaw. bii de mu dem. buur kay lu woo ñu def. ah. man dama wérante man ne ko dama tuddoo digg fekk ñu daane yëpp. waaw waa gars yi ne bii yëpp mu jëm ba jéem bii de mu jëm ba jéem te dina jëm li tudd fa awas. ci la war a nekk ah dégg nga waaw baax. wan nañ ko. xanaa moom fan yii ñu ñëwul fi di jaay. non man nag dama demoon dëkk ba pare dama dem feebar daane moom tey laa ko. ah. dañ ma ko wax rek ma dem non dem muy moom baaxul noonu. nagam yaa ngi si jàmm waaw lu tax lii jëlee ko fi. bii dama ñëwoon fii keroog ma fekk ko fi yàgguma fi. kañ nga fi ñëw. am na léegi fii ñaari weer. ñaari weer waaw ñu ñëw fi last Monday.
war na leen pour nga jënd lii fii def loo ko. ma xool boss bi nga wax ak moom. Bam boss. sama boss. sa boss. xanaa yow mu de bëgg a ñëw fi fekk la fi. yéen time boobu fekk leen ma fi. fekk leen ko waaw jënd leen fii sa bagage yëpp ah. kees bi nga def ko si biir. suñu fi ñu waatee élèves ñu fekk la fi dina la arrêté. dinañ ko génne yëpp incha allah. léegi tey ah. léegi tey incha allah. baax na ok jërëjëf. da nga ko jëndee ndax. wala hello karamu aha Lamin Dabo I won't understand. No. Ina nyo ba yan ako? 5,000. Orang pulas, bara. George, kaya nga tiya mic bi am na interview. Waaw, borom place. Kamo man génne naa mic yi yëpp daaw ma kana ko moom. Kii borom place. Waaw, kii am tiya lii. maa ngi leen di fay. daa nga tudd Fanta. da nga am place fii si Fayo. waaw moo nekk fii nii. léegi nañ jaaxa sa place yow tamit. Monde bi dama génnoon dama demoon Banjul léegi ma am call ne dañ ñëw fekk fii mu ngi tëj ñëw staff di yaaxa suma place bi suma bunta bi yëpp lañ yaaxa ba pare suma spray yu ma aj ñëw fii nii yëpp lañ toj because man génnu dama déggal la dama laal yoon bi waaye man suma boppa lii bi taat bi dafa dugga si biir so man waxuma ne nekkuma si yoon bi agri naa loolu laal naa tuuti yoon waaye suñ ñëwee ñii suñ leen explainal borom bitig bi nekkul fii mayal gars yi next day bi su ñëwee dina ko génnee mu dugal ko man bañuma loolu noonu waaye yaaxa suma bagage yëpp yaaxa suma bunta bi yëpp ba pare suma spray yu ñu nekk fii nii yëpp a toj loolu nekkut right loolu baaxut ñun yëpp doomi Gambien lañ développement lañ wax ñun yëpp si loolu lañ nekk ñun bañu ne comme léegi ñu ngi si yoon bi oo nekkuñ si yoon bi bañu loolu waaw dañ agri ak gars yi waaye suñ ñëwee nañ ko def dal ak tey ñun yëpp doomi Gambien lañ ñoom ëppuñ genuñ maa ëppal right fii nii we are all equal soo nañ defante ndànk rek moo gën a am solo daf ma naxari lool. because dañ ma yaaxal. soo yow bu gars yi doon wax ne dañoo ñëw area Costa Road bi yëguloo woon lu mel noonu dinañ fa war a egsi comme man every day dama dee ñëw fii nii because dama dee laajte nit ñi ndax maa ngi si yoon bi ñeneen dañ ma dee wax ne nekkuloo si yoon bi because sa boppa bi moo génn si biti gis ngeen fii nii gis ngeen so bu ma ñëwee Monday bi dafay fekk na guddi na ba pare mënuma koo génnee so ma woo maçon bi maçon bi mu ne no problème te dinaa ñëw ma génnee so loolu lañ nekk nii gisuloo dama dugg si biir. léegi dafa am sa bagage yu bëri yu manqué wala. bagage bi manqué wul waaye dafa yaaw. mel ni la nag suma spray yi botul spray bi xam nga boobu lifin la bu mu ko dóoree si la loolu toj suma bunta bi tamit daf ko laal ba pare bunta bi bàyyandu ko. loolu lañ léegi lan nga am pour wax si nguur gi gannaaw bi nga xamee ne yaaxal nañ leen lu mel nii. nguur bi moom suma baal. Jangan mau follow. Abon diam. Okay. Oh, sorry. Enggak lagi sama lah. Hah? Ngalo nga ba ka mo la ni ben. Ba bi nga mbi ke ba ni nga ka ka mud la ni ba diam la ka. Yo bu fale. Kañ nga def loolu. Ana kuy jaay fii. Sis yaa fi nekk. Wax nga fii mu si kaw yoon bi tudd.
so léegi ñu uti place ñu def fa dégg nga jënd ko fii ndax mun laa may bi nga jaay ko su jeexee bu fi ñëwaat de xam nga li xaala pour jënd ko fi yóbbu ko feneen mun naa yàqu waaw mun na laa baal nga jaay fii soo paree fii bu ñëwaat fii de nga uti beneen place comme nga kabental otu jefa gars yi ngeen su nga fi ñëw ko de baax na ok san do bekna bi golun so bajana ñu dol jema sin dalal na fo mo rañu kan Mala sokane mo mandara je ba dis moment mi ta ko ton tala mun dole se ñing ala men be ñaar yàlla kay mu ngi na parce que façon de bis amoo jot nga dem nga sar ko mbalit ok aha pagali léegi ni nga pagal ndinga ok salaamaaleykum gana bi jang del añ ana borom birig bi bawo le wamini wala kay fo kilo da bande ko ni kilo bande yon you know these people nya mo ko wara ci sama ci hey alin sikali ne fe ko dana hajo na ala mutu bi nga ne nga na afe ko isa mo ko paga yi Berapa? Ali fa ko ngi Oi. Ni beda. Selamat. Dede su ne kumam bi ne do ci biir aha léegi ni salaamaaleykum bi ko moom waaw ne do ci biir léegi ni defal lu ok no this one has to go out mais bañ coow ak ñu xam ne dañuy defar dëkk bi moo taxoon ñu di doon suñu baare avant ñu ñëw di ñëw waaye yaakaar naa comme ni ñu di dee suñu baare ak ñun nuñ suree tali bi yaakaar naa buñ ko calculé tey war naa mat lu mat 7 mi dam ñun suree nuñ ko noonu tali bi kon yaakaar naa comme génnee na suñu baare ñun waroon nañ ñoo bañ a yàqam comme ñu jël suñu bagage di ko yàq yi waroon nañ ñoo wax ñu dugal ko ndax li gënoon a am solo mooy dindoon nañ ko mooy mbaar mi loolu xaaruñ soon kenn kon yaakaar naa ñoom suñu ñëwee waroon nañ woon wax dugal leen seen bagage yi si biir te lii xam nga daanaka yàq la mënoon nañuy wax dugal leen seen bagage yi ñu dugal suñu bagage yi ndax ñun mbaar mi kenn ñëwul wax ñu ne dindi leen ko démb fan yi lañ ko dindi yàggul dara ndax xam nañ ne gars yi danañ fi jaar au lieu que ñi fiy jaar fii dañuy yàqal ñun ñu dinaale suñu mbaar mi te ñun nuñ suree tali bi fii amul kenn ku ko suree tali bi yéen loolu yëpp gis ngeen ko ba ngeen demee
building bu ko séré tali bi léegi xolal fii nii xam nga kii nii moo ma gën a jege tali bi ah xolal man fu ma nekk ak fi tali bi nekk donc xam nga suree na wax dëgg yàlla lii moom man liggéey bi moom ah am na lu ma si rafetlu mais am na loo xam ne rafetlu ma ko wax dëgg yàlla ñun ñëpp ay doomi Gambien lañ bu fekkee dañuy defaral ñun buñ ñuy yàqal nañ seet li nga xam ne tey moom lañ leen sant ñu am ci loolu noonu mais pas jël bagage si jàmm di ko yàq lii xaalis la daw ma ñi may ma ko dama góorgóorlu travailler nekk doomu Gambien travailler di góorgóorlu ba am li ñu ñëw fii di jaxase sumay bagage man ma wax dugal ko loolu moo gën a easy. waaye ci biir loolu dañ dee wax ne comme ñi nga xam ne dañ am bitik dañuy sarsa seen biir bitik yi ba mu fees dal. waaw ñu dellu génne waat leneen sarsa waat ko ba mu eggal ci digg yoon bi. waaw est-ce que man waaw léegi man maa ngi laa laaj ndax ñun agsi nañ ci tali bi wala agsi wuñ ci tali bi. ah loolu moom des na si gars yi ñoom ñoo xam ne an sax. ñun agsi nañ ci tali bi ñun agsi wuñ ci tali bi wax naa la ñun diggante waaw diggante boo xam ne mën na 8 minutes sax xanaa kon li ci pegg tali bi lañ leen wax kay waaye dama jàpp ne waxuñ leen ñu ñëw ba ci biir place yi jàmbur yi di jaxasi seen i bagage man jàpp ma loolu. léegi wax ne dañ ñëw sa bitik pour yaar sa bagage kay bu ñëwee ñu dañ la ci ana borom. man dafa fekkoon maa ngi génn est-ce que fekk nañ ma ci place bi fekkoon na ci place bi fekkoon ma ci place bi ba ñëwee gisuñu ma fi ci biir place bi waaye loolu yëpp ak lu ci mënta xew rek mën nañu wax dugal leen bagage bi ñu ko wax ñu dugal koo xam ne dafay dina mbaaram te kenn santul ko kenn waxul ko ne ko dindil kooku ba ne ko dugalal sa bagage mu dugal bagage yi bitig bi kenn nekkul si yoon waaw léegi bitig bi kenn nekkul waaye nañ wax ne nañ ñëw laajte kan borom bitig bi kan la suñu leen laajtee borom bitig ñu leen borom bitig baa ngi nii après moom mu dugal bagage am man gisuma ko man nekkuma fi woon dama génnoon man laati ko ndaa laa demoon sànq laa agsi tombé agsi añ bi agsi diggante boobu noonu lu mu gàtt bu dee benn 1 minute la sax war nañ ko mën a muñal ñun ñëpp ay doomi Gambien lañ nañ muñu lante nañ di muñu lante man dama jàpp ne ñii li ñuy liggéey ni am na lu si bëri dama jàpp ne man santuñ leen loolu laa foog man parce que ñun luñ sëree tali bi dafa ëpp lan ak lan nga rafetlu seen liggéey bi ak lan nga ñàkk waaw liggéey bi am na loo xam ne foog ñu kelea ko parce que dëkk bi dem beeg dikk bi mën a yomb mais si am na loo xam lu ma la wax sànq rek kuy defar war di yàq fii nit ñi naq ñu la bàyyiloo koo ne fii bul def nangam du def nangam parce que ñun ñëpp réew mi jag lañ bëgg loolu la amoon lu ma wax. ok. dama nga tudd. man Diarra bi la. Dieng. yow nga drive nga wala da nga am place. non man driver la. ok lan nga amoon pour wax ci li nga xamante ne moom nga def. waaw liggéey bi rafet na trop waaye comme xam nga léeg-léeg rek moment la métti comme yaaxa bi so sometimes xam nga ñoom doole nekkuñ benn so sometimes nag day ñëw fekk ñoo xamante ni tamit xam nga ñu ngi yor place yoo xamante ni comme xam nga yooyu lañ day yaakaar xam nga so dafa métti nag because certainement yoon bi dafa baax because si ñun driver because boo xoolee ba xool comme da ngaa ñëw yaa ngi daw sax sometimes doo dee espèce da ngaa toog nga gis dara si kaw yoon bi fekk nekkul yoon dafa baax trop si ñun understand nga waaye tamit comme ñu sóoraale comme ñoo xamante ni daal seen doole jël seen loxo jëlu seen gannaaw understand nga comme man loolu la am si lu maawa because rafet na trop dafa ba rafet sax pour kilin yoon bi waaye loolu moo ma naxari nag moo ma dee xalaat naxari tuuti waaye foog la ñun tamit balaa ñoo yàqal seen place yi dañ dee ñëw si ñoom wax leen ko waxaat la ngir soo ko bàyyi xel ñetti weer si gannaaw wala ñeenti weer si gannaaw yóbbu woon nañ ko si radio station yeeg télé yi di wax gars yi na leen ne comme bés bi nañ door liggéey bi ak foog la Gambien bi tamit moom moo war a dimbale boppam laata gars yi di ñëw di ko yàqal li nga xam ne mooy waaw loolu yëpp dëgg la because nit xam nga da nga war a dimbale sa booba comme bala ñu la dee dimbale understand yaa ngi dégg waaw because am na ñoo xamante ni seen dëgër boobu moo leen di yóbbee loolu noonu yëpp understand am na ñoo xam ne ñoo leen ne ñu wax leen ko ñu woon leen ñu woonaat leen so ñun soo leen yaxalee tamit nekk yow yaa leen yaxal ñoom ñoo yaxal seen bopp understand waaw ñun tamit dañ war a bàyyi xel ci loolu noonu because nit soo gisee mu ñëw di la waxal bëggul laa yaxal moo tax mu la dee waxal so koo xamante ni ñëwut rek force mu ñëw rek mu yaxal la so bëgg na pour yow tamit nga dimbale sa bopp pour balaa leneen di ci am waaw ñun tamit dañ dee def problème waaye comme nga ñu understand te xam ne xel mu dul understand so loolu moo nekk problème bi yeah thanks ya liggéey bi
Guys, we're still at Costa Road. Here is known as, here is commonly called. If you are still with us, we are here at Costa Road with you guys, still at Costa Road. Here is 5 Junction, and here are shops that has been demolished. Where is your market? Guys, as you can see, we are still here at Costa Road. Here is 5 Junction. This building is built on the paved way on the road, so it has to be demolished. Karena baga tu ngasem bete. Terong tu jang. Bete air fo ngabot. Ale mun do Ha biru hayna jan. Johnson tu. hani baga to be ka dum kawrol mom mo ala ka baga fi di banta Ah. bi ko ko sol moy ibe dum bi ko ko yama Inshallah. Abar ka bagay. Guys, we're still at Costa Road, and please stay tuned. The operation is still going on. Don't forget to share our videos, like and subscribe. This is Smile Gambia. The operation is still going on. wa ko jere ko fiya mu ngi amine da bu ko ya legi wa ko jere ko mu tu ko te ni ko ya awon mo tiya ka mo ko ko ne wala na ba ñu ngi ñu est ñu ngi dem kay yaa ngi sama good waaw bagage yi nii dama nekk si biir dégg nga waaw yëpp dafa nekk si biir waaw ni nekk si biir waaw xana sanga ok Lepas, apa mami dah dia dah ada. Apa mami dah. Baik, maro.
Abe finna ma. Hey, abe finna ji. Hey, I finna. Come on, I finna. Hey, kami suma na sini nyam ni lemu ko sini jamu ka mo. Abe finna. Kai na jela ni. Pigere. Okay, now we just have to just a minute to take out. No. Since Monday he was one. He cut out this thing. He never respected it. Why is that? We cannot waste our time. We are all Guys, as you can see, this is a barber shop. This guy was warned to move from here, but he refused to move his things. So they have demolished his shop because he was warned on Monday. Kau tahu bahu deh. Smile. Smile. What's your first name? Huh? Fatu? George, okay. Huh? Wow. Xam ngeen seen fii mu si kaw yoon bi ndax dégg lan aha léegi loolu keneen moo nekk loolu mën na nekk illeg de te war a nekk waaw su dee mun leen comply ñu arrêté keneen ñu ànd ak moom waaw yii nag ko ko responsable yéen ana boromam kooku léegi mu ne la may léegi suba nga jëndee ko su ma ñëwee dama fi ma fekk jëndee ko nag man ma def leen ma yóbbu la baax na ah dagal nga si loolu baax na ok